jox suñu mama Salimata lay yaa Adja pour mu nuyoo. A'uuzu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sang yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di balu àq ñëpp waa tey comme ni ko Adja Ndiouf fa waxee kii bi dañoo dab waxtu wi dañoo dab moo tax nuyoo bi dañ koy tënk rek damay nuyu sama borom kër di nuyu sama njaboot yëpp bu ma weesoo loolu ma nuyu ma famille ma fierté jël nuyoo bi jox ko ci teg ko ci loxo Bachir Diagne ku ma jàppale la ci lii may def nii mu joxal ma ko waa famille bi yëpp ma famille ma fierté maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu Gadio Kounda épouse Gadio ak seeni borom kër maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen wax ne ñu dugg ak jàmm ci émission bi. yaa Adja ni nga duggee rafet na di kontaan bu baax rek di nuyuwaat sa mbokk yooyu nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi teewlu émission bi di la seetaan du ma bàyyi nag tey bay waaj a tëj damay commencé tëjee ko muy sañse bi toujours yaa Adja gis ngeen ko ni mère Salimata lay moom moo ma solal émission bu njëkk bi ak bi te solalu ma dara loo xam ne forum bu ñu ne la def nga sañse rafet na macha allah ndax it xol rek lay defee jàpp na ci émission bi bu baax ma koy ñaanal yàlla butigam bi fu mu bëgg mu yegg fa yàlla na fa yegg ak jàmm ak salaam. ndax it nit ku baax rek moo mën lii. léegi boutique bi moom comico la nekkul ni ay tusi rek lay jaay lépp mu ngi fa mbirum xale loo bëgg ci affaire xale bambanerie mu ngi fa lépp loo xamante ne mu ngi ci ay tissu sañse góor jigéen pour xew lépp daal mu ngi kër yaa Adja boo demee di nga ko fa fekk ñu koy wax Adja Salimata lay comico defe naa ñëpp xam nañ ko ku ko bëgg a jot boo ootee ci numéro bi 77 437 70 11 da nga koy jot pour mën a am ci sañse yu rafet yi donc ñuy ëlbatiku si oustaz di ko nuyu moom tamit di jéggulu bu baax ndax ku ne xam ne ne tey àjjuma place bi du fii farata ji mooy jumaa ja waaye nag nga bàyyi lépp rek ñëw teewlul ñu fii dañ la koy remercier bu baax di la gërëm te di la jégguluwaat donc ñu lay dalal oustaz ci émission nu daanu. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk julli yi ñu jàkkaar lool ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen masawu coono di leen balu àq di leen balaq di la jiital Sayyidatna Ndioufa ci nuyoo bi yow it ñu ngi lay nuyu bu baax di am kontante ak mbégte pour ànd ak nu daanu waaw di ci teg bon Sayyidatna yaay Salimata ndeysaan da nga wax commerce ak sama yoon xel dem ci yaay Khadija ndeysaan muy soxna sallallahu alayhi wa sallam commerçante la woon ndeysaan ci Makka bu ko defee comme ni nga waxee xam naa ñu gàttal rek dem ba ca kanam asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku julliti rafet na oustaz donc dañuy ñëwaat yaa Adja comme ni ñu waxee woon thème bi rek dañu nekkoon ci dignité ak doylu defe naa thème bi passé wax nañ ci lu bëri te mënul defe naa mënul jeex mais dañ ci indiwaat ndax ku indi thème war a mën a indi xëy na luy solution bi donc waxtaan bi nag dañ ci sàkku même ñi nga xamante ne bëgg nañ dugg ñu dugg joxe seen xalaat ci émission bi numéro bi nag bi ma joxe woon maa ngi jéggulu dafa changé donc ñu joxewaat beneen numéro boo xamante ne tey mooy bu bees pour nga mën a dugg ci émission bi muy 206 ngay def 209 donc nga déglu dalal ton bi boo déggee dalal ton bi après nga def plus pour def 54 pour mën a dugg ci émission bi donc ñu ngi ñaan ñëpp rek ñu mën a dugg xam naa dina xat waaye ku mën a dugg rek dugg joxe sa xalaat donc ñu ñëwaat ci yaa Adja mooy dignité bi rek ni ñu ko doon waxee rek à tout moment rek nee nañ mënul jeex mais tey dinañ ko fi yemale pour deuxième partie pour lundi incha allah ñu indi beneen thème waaw li ñu indi nag tey mooy comme ni ñu ko waxee rek ku wax dignité wax nañ fi tey ci thème yi loo xam ne tey nit ñi mën nañ ko dégg waaye dañuy bëgg solution bi man dama ne solution dignité mooy doylu bu njëkk doylu parce que nit bu doyluwulee rek moo lay dugal si lu dul loo xam ne da lay manquel dignité donc yaa Adja yow loo xam ci xalaat bi ma wax nii ne doylu mooy solution bi. waa ñu fa damay wax ne dignité
effectivement boo doyloo dina am lu mu ci joué lu rëy. parce que ku doylu li ñuy wax rek da ngay diiñ ku doylu da ngay diiñ ba yu bëri doo ci dugg. waaw doo dugg ci bassesse yu bëri. ku doylu dina mën a gérer boppam dina mën a gérer njabootam. ba du dugg ci lu bëri. dëgg la kon doylu dafay ànd ak dignité. dafay ànd ak kersa dafay ànd ak sutura. yooyu boo ko boolee defe naa ne di nga am solution ci dignité. boo doolee yooyu di nga am solution ci dignité. pour le moment. dëgg la defe naa ne. waaw yow Oustaz dinañ bëgg nga ñëw ci côté diine bi maaye bëgg na nit nga joxe sa xalaat en tant que dignité ci nit ku am dignité nu mu war a comporté woo bu ñu paree nag door ko laaj ci diine ji ba xam lu ci diine wax mais sa xalaat daal da nga ko joxe si thème bi. waaw Sayyidatuna Ndioufa dignité de lu am solo ci nit la. bu la sunu borom nattoo ba amoo dignité booy boo nga dem te sëg yi te du toog di xaar parce que philosophie bu mag nitu yàlla la muy Seydina Serigne Cheikh Al Maktoum dafa wax ni lépp looy uti wala lépp looy dabu ji ba nar a perte sa dignité na nga bàyyi la nga doon dabu ji te dem te sa dignité pour wax la ni dignité mooy nit bu ko nit ki bu ko amul rek c'est pas la peine waaw loolu moom xalaat la diine nag moom am na nu mu tuddee dignité parce que sunu borom subhanahu wa taala tudd na dignité waaw mais ci xalaat ni moom nit ki moom bu amul dignité jarul muy dox ci kaw suuf waaw am na solo ma ne ko am na solo trop parce que tamit liñ fi waxoon rek dañ ne wàllum dignité koo gis mu ñàkk ko rek lu ci ëpp mbirum xaalis dafa teew parce que ñi ñàkk seen ngor ñëpp Oustaz dañ naan mbirum xaalis la dina tax nit jaay ngorom dina tax nit jaay dignitéem dina tax nit manqué personnalité am te booy xool biir dignité personnalité ngi ci biir lépp ngi ci biir li mu ëmb moo bëri donc ba tax na jamono bii ñu toll nii damay laajte ba xam nit ñi nan lañ mën a taxawee ba mën a am ngor am lépp te nag am na ñu ni lépp dafa tënku ci diine ndax it boo amee diine defe naa lu bëri du la fëkk yow loo wax loolu ci Oustaz. waaw bala ñu ñëw ci diine nit moo gën xaalis amul njëriñ donte ni nit ñi ci seen ñàkk xam-xam ñoom jël nañ xaalis teg ko ci kaw mais nit valeur am dëgg-dëgg moo gën xaalis ay kayit la tubaab bi moo ko liggéey nit a ko gën parce que nit moo mën a am xaalis waaye nag nit ñi ci seen doyadi dem nañ ba léegi xaalis tax léeg-léeg nga dégg ñoo ngi jaay seen ngor mais damay wax ni ngor ku ko am du ko jaay. dëgg la bu nekkee ci yow rek. ngor ku ko am te xam ko. du ko jaay koo dégg ñu ne jaay na ngoram amu ko woon. amul woon ngor. waaw. dégg nga. dëgg la. ndax xaalis kenn du ne baaxul mais loxo yi muy nekk moo dul baax. dëgg la. te même xaalis it nag ndax am na benn bindkat bu bind ni gis naa la sa yitte yëpp nga def ko ci wut alal. ngir mën a nekk ci kaw mais am xaalis taxut a nekk ci kaw nit li koy tax a nekk ci kaw muy jikko ak ragal yàlla. am na solo. ñu taxaw noonu ba ci kanam tuuti. am na solo ñu soog a ñëw pour diine. sunu borom subhanahu wa taala li ñu ci wax. am na solo Oustaz léegi Adja Sali loo xam ci li Oustaz indi ci wàllum li mu indi ci léegi nii ci alal ji ak dignité bi ak personnalité bi. waaw Adja Ndioufa Oustaz li mu indi dafa am solo lool macha allah parce que nit ki. li ma leen wax ne personnalité nit dañ koy mooñaaleeg moom mu ànd ak moom. bi nga juddoo. la yàlla def ci yow loolu nga war a ànd ak moom. dëgg la soo ñëwee ci àdduna nag li may wax ne yow yaay def sa choix rek nag. parce que dañuy wax ne am-am su fekkee ne gënal na la sa ngor gënal na la sa ngor. kon booba doo nit wala nite woo
ndax nit ku nite dëgg am na yoo xamante ne dara jaralu la ko ci àddina te personnalité valeur yi nga xamante ne ñoom la fi maam yi bàyyi woon dafa ci am yu bëri yoo xam ne amaana dafa réer moo tax ndax bu njëkk ba maam yi dañ daan wax ne soo jàppee ñaari nit bu amee xam-xam am yar ñaari bu àndee baax na jëlal tey ne nit la su ñaari àndul jëlal ka am yar nga teg ko ndax kooka dana ànd ak ngoram dëgg la su ngor ga taxawee yar ba taxaw boo indee diine teg ci kawam mu dem leneen loo ko def lu jafal ci àddina rek dana ko adopté dana ca nekk te su boobaa kooka loo ko dénk ci àdduna tamit dana ko mën a gérer ndax nit ku nite la dina mën a gérer lépp ci àddina ba tax na boo ko joxoon kees tey jii ne ko tëyal ma kees googa dara du ca manqué boo ko joxoon ministère ne ko tëyal ma ministère booba dana ko mën a yor ndax base ba mu am la mooy nite na te ànd naak ngoram yaru na yar moo jiitu ci moom mu ñëw leneen loo ko tegal ci kawam rek mu ànd ak moom dëgg la Adja Sali li nga indi am na solo indeeti nga nag lu am solo ndax yow moom say kàddu saa buñ ko dégloo rek nit mën na si jariñu comme oustaz moom li mu indi dafa ni yar baasu yar dafa am solo ndax it moom saa boo waxee rek mbirum yar la lay wax te defe naa yar mooy lépp man nag nee naa ko nit mën nga yar ba sonn def li nga war mais des fois nga génn am leneen fëkk la dafay am ndax it àndandoo yu bon yi ñi ngi fi te it mën nañu dévier nit mais tamit am na ñi nga xam ne it am na njar bi nekk ci ñoom dara mënu leen dévier donc moom li mu indi ci yar ndax it d'accord nga ak moom ci yar bi mu wax ni moom mooy base dignité bi aussi waaw xam nga yar saydaa lu am solo la parce que jaamu yàlla mooy dugal nit àjjana mais yar mooy tax a gis yàlla yaru sunu borom subhanahu wa taala du recevoir ku yaruwul man ngay jaamu yàlla nag di jëfe li mu digle muy di julli di woor di jàng alxuraan de yàlla sunu borom subhanahu wa taala dugal la àjjana mais boo yaruwul doo ko teg bët ça veut dire que pour wax la ni yar lu am solo ci nit la nit ki lépp lu mu am te amul yar amul dara parce que Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu sax moom ci jàngaleem dani nit ki bu yoree am xam bu amee xam-xam am yar ñu ne il faut mu am benn perte benn mu ne kon na perte xam-xam ba te am yar bi Seex Ahmad Bamba dani fi ne ñaar bu tegee xam-xam ak yar ñu ne ñaari nag benn nga ci jël mu ne kon buy perte na perte xam-xam ba te am yar ndax même xam-xam bu ënt ak yar it du jur dara te yar moom mën na indi lu nekk ci àddina fi nga waxee nag doomu aadama yi ko séq dafa bari sa doom mën nga ci def lu ne mu génn mbedd mi dindi ko pourquoi parce que mbedd mi da ci am wàll environnement bi fu mu nekkit moo xam koñ bi la sinon fi mu nekk bii abi foofu da ci am wàll école ba muy jàngit am na ci wàll boo gisee yar xaw a jafe tuuti parce que ñett yooyu ko séq yow parent bi am nga ci am na loo ci def mbedd mi am na lu mu ciy joué mais école ba mu nekk it sinon ñi muy àndal mais ki ci ëpp solo dëgg-dëgg nag mooy parent yi parent mu ci ëpp solo parce que alxuraan mooy nett li ni suuf su tedd wala suuf su baax day jur gàncax gu baax ça veut dire que bu parent bi melee ni mu war a mel rek xale bi ci moom lay copier parce que xale bi li ëpp ci parent bi lay nekk donte ni dina dem ci mbedd mi sax waaye mbedd mi du bari ci moom ndax Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu bi ko tubaab bi laaj ndax mën na di jël doomam dugal mu jàng français wala déet dañu su ma ci paree man mi ko jur ça veut dire que bu ci defee li mu ci war a def dëgg rek après keneen du ko soppi waaw pour wax la ni léeg-léeg ñuy jàmbat man bu ñuy wax ci mbedd mi démb maa ngi koy wax suñu conseil de classe souvent ñuy wax yenn élèves yi man ne léeg-léeg nga recevoir parent mais boo ko xoolee xam ni doom ji nii la ma war a mën a mel parce que loolu alxuraan moo ko tudd waaw ndax xale moom ci waajuram rek lay copier mu ci lay xool
moom lay diglu ay waxam waaw parce que ci moom la jógee moom la ñuy naan doom ju jigéen jàngaandi wu nday yaay rawikaay mi waaw lu olof wax rek dëgg la donc en tout cas daal li ñu mën a wax mooy boobu ba léegi ci la ñuy nekk di wax di waxaat te nee naa loolu buñ ca tegoon ba pendant une semaine yoo xam ne tout le temps dañ ciy wax dinañ am lu ñu wax ndax it dafa yaatu na ci biir kër gi yaatu na ci biti kër gi yaatu na ci xale yeeg fépp waaye li ma wax rek mooy yaa Adja li muy indi toujours rek nit ki su amee base éducation xam ay valeur am nga koy xamal yow yaay kan ak ndi nga war a doxalee waroo defee nii waroo waxee nii peut-être que bu demee ba benn moment mu war a ñàkk dignitéem xelam dina dem ci lañ ko doon wax pour mu mën a wàññeeku ci koo xam ne am na yar boo xam ne yëg na ay kilifaam yar nañ ko fiñ ko war a yare mais nag ñun yar dafa bëri ay façon yar ndax it mën ngay yar nit ki doo ko yuuxu doo ko dóor doo ko saaga ndax it xale comme li may wax rek nit ki warul a ragal war na def yar boo xam ne saa boo ko koy defal ci moom bu génnee rek xelam bu demee ci yow rek mu am lu mu rus wala mu am lu mu jomb te jamono bi ñu toll nii nag oustaz dafa am ñoo xam ne dañoo démissionné maanaam taluñu yar taluñu kenn te doo leen yaral ndax koo génn tey gis doomam def naka su dul noonu nga ne doomu diw la sañ naa ko dóor corriger ko soo ñëwee mu ne la ku la dóorloo sama doom kan moo la corriger loo wala yor nga lu ko gën a bon fuuf sa kër te waxoo ko donc loolu est-ce que tey mën nañ ci jàpp ni yar mën na dem parce que tamit yar dafa yaatu ci côté yëpp comme niñ ko waxee biir kër gi am nañ ci wàlla waaye mbedd mi it mën ngaa génn nit gis koo xamante nit mën na lay delloo si à tout moment waaye tamit yar dafa bëri façon te nit ñi mooy loolu kenn du yaral kenn pour teg xale ci yoon du yow rek doyul daal oustaz bi yéen ñi am ngeen ci wàll parce que xale yi dañuy ñëw ci daara yi di jàng donc du borom kër gi rek man loolu laa yaakaar ni moom rek moo ko war a def am na lu waa école ba war a mottali tamit mbedd mi it bu amee àndandoo yu baax it day gën a dem te loolu noonu tànk xale baa ngi koy màggaale rek pour man du ñàkk dignité waaw loolu moom dëgg la donc oustaz comme te ñi ngi développé depuis lundi ci loolu dañuy gën a soxla diine ji tey moo tax ajjuma bi sax ñu indi ñu gën la fi dalal pour nit ñi xam seen valeur xam seen diine xam ñoom ñooy kan tey jii presque plateau bi mën naa ne ñun lu ñu mën a wax sax lu tuuti lay doon mais yow sa plateau la ndax it njàngale bi soxla nañ ko soxla nañ dégg bi soxla nañ xam-xam bi ndeysaan Seyda jërëjëf ci fi nga daaneele muy rawatina yar ñoo ngi ñëw ci diine xam naa mais dama wax ni li nu dal li nu ko teg lépp mooy danoo jëggaani ay jikko ñun li nu dal li nu ko teg mooy danoo jëggaani ay jikko parce que fii am na ay aada yu fi mag ñi tegan te ko daan dund benn léeg-léeg ma ci joxe exemplaire ci masalan léeg-léeg nga dégg ci ñu dugal ci loo xam ni du doon diine dama la wax ni mag ñi ñoo am technique bu ñu yaree masalan da ngay dégg ñu ni waxu guddi dafay rey góor am na ñu ko gëm mais du diine mais loolu mag ñi ñoo amoon benn technique boo xam ni noonu lañ daan yaree jikko yooyu mag ñi yore daan ko yaree nag ñun ñu bàyyi ko fi dem jëggaani ci tubaab bi ay jikko ñun jëli ci tubaab bi moo ñu indil problème parce que boo déggee mag ñi naan waxi guddi dafay rey góor yenn jigéen ñi bu jëkkan léeg-léeg guddi dañ daan xuloo ak seen borom kër sinon ñu leen di santaas sinon bu ndikkee borom kër war a toog noppalu ñu koy indi taykat sa rakk bi lii li ma def tey sa mag ji lii li ma def mais mag ñi pour yar la bëgg nga bàyyi ko ñu tiital la nii la waxu guddi dafay rey góor xam nga loolu du diine te du dëggit dëgg-dëgg mais ñoom ñoo aman technique bu ñu yaree am na solo dan la yar te duñ la dóor dégg nga kenn du maye di nangu danga koy dégg loolu kii la mais du diine masala xam nga xale bu maye boroom xale bu koy nangu xeex lay jur mais xeex boobu mu nar a jur moo tax mag ñi ne laa kuy maye di nangu sa yaay dafay sukkuraan ndeysaan waaw xale yi de dañuy faral di wax loolu waaw Seyda pour wax la ni la mag ñi ñoom ñun bàyyi gën fi bàyyi nag sunu aada ak li nu moom sunu alal muy jikko yu rafet yooyu fi mag ñi bàyyoon ñu bàyyi ko fi dem topp tubaab bi booy wax boo déggul France sax da ngay am complexe dëgg la de ak ay dëgg sax tubaab bee yàq ne bul dóor
daf ñuy dal ci école bi ma ne tubaab bi nee na kenn amul droit dóor si doom te alxuraan ni del dóor ni yaral loolu la alxuraan wax maa ngi ñëw ci yar de parce que yaa wax yar ma wax ñu indil problème mooy ma nekk na yaatu suñu jikko yi rek jikko yi nu bàyyi li nu moom muy suñu alal ñu sànni ko dem jëggaani dem jël jikkoy tubaab bi te tubaab bi amul diine dégg nga bakkanam lay demee parce que addinaa ko intéressé mais yow muy borom diine sa diine dafa am ci lum la tënk est-ce que naka ngay nekkee ak sa waajur booy nekkee ci booy lekk waroo jëkk ubbi ndab waroo jëkk laal ndawal doo dagg yu yëpp lañ xaman bu jëkk du say daa doo kii doo dagg das lay daggal bu sa lay de ñu xaar ku leen daggal ndeysaan bu sa waajur toogee ci kaw ñi moo toog ci suuf man de léeg-léeg may ko xale yi nii quoi mais dañoo reetaan ndeysaan man ne ñëwoo mukk sa waajur toog ci kaw la may toog ci kaw la mais léegi da ngay toog ci fauteuil bi di seetaan télé sa doom toog di seetaan télé wala nga toog ci suuf sax mu toog ci wallaay ndeysaan waaw yaa jaa loolu laa doon wax dooguma la oustaz bi passé boo xoolee laal nañ ci ma ne leen defe naa li ñu fi bàyyi dem royi ji dafa am lu ñu copier ci tubaab yi te moomuñu ko loolu la oustaz di ñëwaat nii ndax it nit ki da ngay jël li nga moom tubaab bi jël la mu moom nee naa ñoom jànguñu ci ñun ñooy roy ci ñoom te roy boobu ñuy def si ñoom loolu defe naa dafa am lu muy handicapé ci ñun handicapé suñuy doom waaw loolu la mais nit ki boo xamee fi nga bokk xam say valeur defe naa doy na sëg te sa yaay rek war na laa doy yar wala sa papa mais léegi film yeeg yi ñuy seetaan internet bi dafa yàq lu bëri si yar bi aussi nee naa mu ngi defar mais man dama gis ni li muy yàq moo ëpp li muy defar waaw li muy yàq way li muy defar li muy yàq ko ëpp ndax bu jëkk ba comme li ma wax rek bàjjan day yar dëkkandoo sax day yar bu jëkk ba am na ci droit soo génnee def loo xamante ne du noonu sa bàjjan dalay corriger te sa yaay du wax sa dëkkandoo bu la gisee dalay corriger te sa yaay du wax donc yooyu yëpp yar yooyu dafa amoon existé woon ci société bi ni parents yi accepté ko mais léegi école bi comme ni ñuy wax nii yar bi da ngay yar sa biir kër def ay valeur ci sa doom def dignité ci moom ak yëpp mu génn dem ca école ba des fois maître ba nga xam ne moo koy jàngal wala professeur ba koy jàngal sax déjà moo amul na ma yàlla jéggal moo amul dignité ci boppam ndax ñàkk dignité mooy waral sa élève ñëw ci classe bi nga di ko xool bët bu déplacé di ngoroyoog moom wala di làng ak moom wala di wax ak moom yenn wax yi ndax bu njëkk ba ñun suñu kii suñu maître yi wala suñu professeur bu ñu leen gisaan duñu taxaw ci mbedd mi dañuy daw laqatu ji ndax lan gisoon nañ comportement bu ñu daan am gis nañu dignité bu ñu amoon gis nañu ngor gu ñu amoon ba may ñu woon seen kanam bu ñu jënoog yow dangay ragal ci saa si moom dangay daw amul werante du tere nag la ñu war a def ci yow dinañ ko def ci yow ca heure bañ ko war a defee ci yow ak yëpp ànd ak seen dignité ak seen ngor ba nga xamante ne daray ñàkk fayda waxuñ ci woon dara léegi ne damay wax ne xëy na ñu ci bëri ñuy jàngale itam xale yi dañoo yem génération ak ñi ñuy jàngal mais terewul même boo yemee génération ak ki ngay jàngal war nga boo ñëwee nga xam ne yow lii moo la indi nga am benn comportement booy am valeur boo xamante ne yow yaay yar xale bi ko yaayam yaree ci biir kër gi ba pare jébbal la ko ci école ba yow tam dangaa war a continuer yar boobu yow mi professeur bi wala maître bi yar bi yaa ko yeggali ca école ba donc yow mi nga xam ne yaa war a yar xanaa waroo mën a def loo xamante ne day néewal xale ba day wàññi dignitéem day wàññi ngoram day wàññi léppam ba tax na professeur yeeg maître yeeg ñiy jàngale ñëpp daal ñoom dafa bokkuñu ci yàlla da leen fee teg pour ngeen yar di daan ba oustaz bokkuñu ci ñuy yàq di jàdd man daal dama ne daal ñëpp daal wax dëgg nañu yar daal parce que ñoom ñun bu ñu yaree ci kër gi ba pare ñoom ñoo war a mottali bu ñëwee école professeur bi maître bi oustaz bi jàngale moo war a mottali yar bi foofu ci daara ja muy ñëw donc moom tamit dafa war a am benn comportement boo xamante ne moom la war a doxale ak xale bi ba nga xamante ne xale bi tamit li yaayam def ay valeur ci moom bu ñëwee du nax saay xam nga mais bu sa yaay defee ay valeur ci yow nga ñëw tamit
maître ba wala leneen ba dindi valeur yooyu ñu defoon ci yow day xaw a doy waar day compliqué te loolu la ñuy dund fi mu ne looloo fi am moo tax daal doy na waar daal mais ku nekk daal war na xool comportement am xool fi muy teg tànkam xool ni muy jëfe parce que loo xamante ne yow yaa ngi def doomi jàmbur lool mais ku ko defoon sa doom tey du la neex donc booy ñëw loolu indil loolu ca école ba man yar nit ki moo ma fi indi def ci moom ay valeur moo ma fi indi te loolu mooy base bi ba pare balaa xam-xam di dugg yooyu ngay war a def ci xale bi ci sa comportement yow la xale bi di jànge loolu ba nga xamante ne moom fi mu ne nii bu jàngee loolu ci yow ne man maître bi ma gis kat tiens da nga daan gis maître nga ne man maître bi dama ko estimer ndax lan wala sama professeur bi dama ko estimer ndax bu nee tëll ci classe bi rek dafa am lu muy mel nga xool ko xam ne kii da ngay jàng ci moom dara lu rëy ngay jànge ci moom donc kooku day doon sa exemple yow man damaa bëgg a doon nangam ndax kii way ndeysaan diw mii moo tax nga bëgg a doon nangam donc loolu tamit professeur bi wala maître bi wala ku mënti doon buy ñëw day xam ne moom loolu moo ko indi ci école bi mu jëflanteeg élève am ci loolu waaw su ko defee xale bi dina xam place am prof bi xam place am kenn ñi jàngale ñëpp daal xam seen place nga xamante ne xale bi dignitéem xëy na bu ko jëlee seen kër bu ñëwee du ko ñàkk ca école ba am na solo ndax loolu mooy tax sax yar bi gëm naa ne du rate parce que li nga wax nii bu parent d'élève bi defee li mu war a def école ba professeur bi def li mu war a def oustaz bi def la mu war a def ca jàngukaayu alxuraan bi nee naa même lu ko mbedd téetee sax dina yomb recadrer dina yomb delloosi te comme li nga indi nii am na solo ci école bi parce que tamit lu ci ëpp si école bi yar am na fa mais dafay des parce que en tant que professeur yi lu si ëpp daal day manqué trop seen digganteeg élèves yi te man xawma lu tax ndax it élève du bu la ragalee rek la lay respecté wala nga mën ko yar bu la rusee mooy tane nit ki rus la defe naa moom moo gën mu ragal la te defe naa est-ce que tamit am nañ temps bi nga xamante ne moom lañ war a am ci xale yi pour teg leen seen place fi ñu war a tegu pour mu ñu mën a am aussi yar bi tax ñuy wax ndax doyul kese si kër gi xale bi bu jëttaagoo école la jëm te boo xoolee temps bi muy def ci école bi des fois fa lay yendu ba ngoon donc kon bu école bi jëlee wàllam defe naa waajur yi jël seen wàll defe naa dina tane daal dina tane oustaz waaw bon man dama jàngat ci li ngeen wax am na solo waaye nag am na benn côté àndunu pourquoi àndunu mooy fu dara nekkul kenn mënu fa def dara léeg-léeg xale bi jikko bi ñuy indi ci école bi léeg-léeg kër ga la koy jëlee léeg-léeg xale bi jikko ji muy jëlee ci école bi jikko ji muy indi ci école bi kër ga la koy jëlee parce que bu dee yar jigéen moom moo war a yar l'islam bokk ci wàllu l'islam dëgg la jigéen a war a yar ndax sunu borom subhanahu wa taala moo ni góor wàllu dund ak dëkkal bu feebaree nga faj ci sa loxo laa ko teg loolu góor a ko amal jigéen mu ne waaye jigéen mooy yar ça veut dire que moo war a des ci kër mais est-ce que jigéen ñaa ngi des ci kër gi pour yar tamit foofu dañuy dellu siwaat ci ni tubaab bi ñu jël ay jikkoom xam nga tubaab moo indi ñaaree parité maanaam du am na foofu bu mu fa duggal tuuti te parité ñaare bu koy wax ñoo yem ci l'islam ci façon jaamu yàlla ba da ngay wax ñoom toujours yéen da ngeen wax ni da ngay xëy dafay xëy mais jigéen ji l'islam ne ko na toog ci kër gi yar jigéen ji l'islam wax ne ko moo war a yar njaboot sàmm alali borom këram njaboot mooy doom yi moo leen war a yar jigéen nag bu toogul ci kër di saytoo njaboot yi naka na leen di yare bu ne sàmm alali borom këram doom yaa ci jiitu ak boppam te jigéen ñi war a yar nag toogutum ci kër gi ndax dañu wax ni al ummu madrasatun yaay école la ñu ne xale yi boo gisee ñu am problème meew mi ni nàmp moom matul parce que jigéen ñi na ma yàlla baal ci ñaa ko war a wax ngeen jéggal ma tuuti dem rek ndax amatul temps pour yar Seyda wallaay ndeysaan amatul temps pour yar bu waxee dana wax rek te yàlla tax dëgg la
dinaa ñëw foofu ci yow. waa si waaw. amatuñu temps pour yar. jigéen ñi. am na ñoo xam ne amuñu temps pour yar. buñ toogoon ci kër yi sax duñu yar. mais pourquoi. parce que mënuñu ko. mënuñu yar. parce que amul. mënuñu yar parce que ñoom yaruwuñu. sukkuran. barakallahu fik tey waaw. moo tax mënuñoo yar. mënuñoo yar dëgg la d'accord ngeen daal. si yooyu parce que moo tax mënuñu yar. mais ki nga xamante ne. mooy li ma wax rek ki nga xam ne dafa xam ay valeur am. xam personnalité am. di ko def ci njabootam di ko ci instauré. kooka. moom laay wax ne la mu yóbbu ca école ba. bu ca professeur ba defee dara. mu réussir. si dëgg la waaw ndeysaan. mais waxuma ka nga xamante ne. kooka yarul. yarul ay doomam. waaw parce que nitewul. si amulub yar. si kon mënta yar ay njabootam. mënta yar ak njabootam. ku amul dara mënul joxe dara ndeysaan. kooku boo doon wax tey ba suba. ndeysaan. fa mu jàpp lay jàpp. xam nga lu mu gëm. jëggaani na. ñëw ne damay xëy suba sangu ba set solu dem ci liggéey. ndeysaan. sama temps mayu ma ci kenn. ndeysaan. jëkkër ji nekkal sax mayu ko ci temps bi. waxuma laa di ko may ak njabootam. kooku wax dëgg yàlla xaaruñ ci moom dara. bu ñuy wax yar moom taxul société bi xaarul ci moom dara. parce que bu ñuy joxul wax dara yar moom société bi. joxul dara société bi donc kooku kenn xaarul ci moom dara. xam nga ki ñu xaar ci moom dara. mooy ki nga xam ne. peut-être ma ngay xëy 4 heures du matin sax di dem liggéeyi. su wàccee 18 heures ñëw ci biir mais terewul. balaa muy tëdd xool njabootam. ci lu ñu ne. ci lu ñuy def. ci lu ñu nekk. wax ak ñoom ci loolu ba mu kii mu door di tëral. bu xëyee suba. balaa muy yeewu dem. dina lijjanti ak njabootam. parce que nag oustaz. soo nee damay wuti. te li nga yor ci kër gi mooy alal ji la yàlla jox mooy njaboot gi ci kër gi. mooy premier defoo ci ñoom li war. mais alal jee ngay wuti mooy lan. kooku kasaw la. waaw même boo ko bàyyi ñu yàq ko ne. voilà léegi yow nag bu fekkee ne sa njaboot gi nga xam ne yow loolu la yàlla jox. mënoo ci moom ñoom dara mënoo leen a yar. waaye man li ma lay ñaan de grâce bàyyi la ngay wuti waaye. te nga toog toppatoo sa njaboot. xalaatuñu ko am na ñoo xamante ne utu xaalis. daf leen jaral lu ne. ba nga xam ne comme ni yaa Seyda di wax xalaatuñoo bàyyi sax utum xaalis mi pour yar seen njaboot déedéet. boo seetloo émission bi passé maa ngi koy wax ma ne la. di nga ci gis koo xamante ne lundi ba dimanche amul temps wu toog ak ay doomam. parce que di nga ne même boo dee liggéey samedi liggéeyoo weekend bi. am nga temps wu nekk ak ñoom. temps wu génnee leen temps wu waxtaan ak ñoom. mais duñ ko tal. ñi ngi ci ngénte yi ñi ngi ci tuur yi ñi ngi ci mariage yi ñi ngi dem. seen doom pour mu gis leen sax problème la. am na ñoo xam ne bu ñu liggéeyee balaa ñoo wàcc fekk xale yi nelaw. bu ñuy xëy day fekk xale yi xëy nañu. ñooñu nan la ñuy toogee mën a waxtaan wala yar nan la mën a amee foofu sax. yar du am walaay ndeysaan yar du am. ñu dellu soit tuuti nag ndax dañoo nekk fu am solo muy yar. waaye den ñëwaat te la nu ñëwoon. tant que bàyyiwuñ fi tubaab bi duñ am solution. mooy dëgg de. mag ñi dañoo indil ay points yoo xam ne buñ ko toppan am kit est-ce que xam nga ndayale lu ko indi ci kii ci sëy. déedéet. yaay ji nga xam ni jiitu na ci néegu sëy xam li nekk ci sëy looloo waral mag ñi de laa la wax la ko indi woon. bokkut ak léegi nag. classe mu gi léegi moom boo. dañ ci commerce voilà sukran mais xam nga ñun liñ ci jublu woon mag ñi ay ndayale ay bàyyale yaay ji nga xam ni mu sëy na lu mat fukki at ak nangam. maîtriser sëy ndax sëy dafa metti pourquoi am metti parce que jaamu yàlla la. te amul benn jaamu yàlla bu am bànneex. léegi yaay ji ci jiitu nag def ci 15 ans sinon 10 ans xam ci lu bëree bëri nga jël sa doom ndayale ko. lan mu nekk profond daal loolu laa bëgg a wax. jàngunu nasaraan na ngeen jéggal dégg nga mu nekk maître am wala maîtresse am bu amee dara lu ko métti ci biir néegu sëyam mu dem déyee ko moom man di biig lii ma dal ak sama goro wala nangam ak sama borom kër yaay jëkku ci jiitu nag xelal ko mais du caagi na damay wax mag ñi yar yi ñu indi woon te ñun ñu bàyyi ko façon yi ñu indi woon loolu war a la ndayale nag bàyyile sa comme ça ak ay ndijaay ak yooyu même xale bu góor bi soxna te xamugul naka lañ koy yoree moom it mu dem ca ndijaayam mu ne ko jigéen ñi boo yore il faut nga muñ nangam. léegi de loolu amatul. waaw pour wax la ni la mag ñi dañoo tegan ay kii yoo xam ni façon yooyu te ñun bàyyi nañ ko fi léegi ñu topp tubaab bi. bu dee ci néegu sëy ndeysaan appartement ngay jël doo dëkk ak sa goro yooyu yëpp maa ngi koy wax mos sama metti nag benn bis mos naa dem cité Tabac goo xam ma di fa jàngale. cours à domicile yàgg na. bi añ jotee mag ñu tibbal ku nekk assiette
ñëpp même yaay ji kii tëbal doom ci xam nga loolu jikko tubaab la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom bu daan añ moom daw leen am fu mu dugal loxoom da daan yoxamti ngir nit ñu bari teg bool ñëpp sukk. pour wax la jikko yi mu jëggaane moo ñu indil problème il faut ñu dellu soit bañ a complexe il faut ñu dellu soit bilaay am na solo. ci suñu jikko ñun africain ñun sénégalais dellu si ci li fi mag ñi bàyyi woon ci wàllu yar tant que delluwuñ ci nag duñu yi ngeen soxla muy wàllu dignité wàllu personnalité wàllu doylu duñ ko mën a am parce que tubaab bi lim lay gëmloo mooy amal alal la lay gëmloo matériel la ñoo xaw ma waaw te tubaab bi ngay topp doo ko dab te di nga perte yow si li nga amal muy sa alal tubaab bi nga teg bët doo ko ki mukk doo ko dab doo àgg fa mu nekk pourquoi parce que moom sunu boroom ma ko jox àddina dégg nga yàlla bu ko àddina intéressé woon ku gëmul yàlla du am koo guuxu ndox bu mu naan pour wax la ni yàlla àddina intéressé wu ko waaw mais bu ñu bëggee jotaat daal suñuy jikko nan delluwaat ci maam yi leen fi bàyyi woon ak yaay yi tant que delluwaatuñu ci yii nu soxla yëpp mënuñu ko am muy wàllu yar ak wàllu doyloog wàllu dignité yëpp duñ ci am dara. en tout cas am na solo trop ndax it point bi oustaz indi. léegi moo wàcc na. damay daaneel fii rek. bàyyi la rek nga joxe yow tamit. xam naa ñu jéem a tëj ndax. vendredi bee tax. li mu indi nii boo xoolee ci biir waxtaanam. mu ngi ciy souligné waale ay points yoo xam ne ñun sax waxuñu ko woon. ci wàllum ndayale geeg wàllum li génnaat ci biir. dafa bëri. moo tax ma ne li ëmb thème bi moo yaatu na trop mais base bi yëpp li nga wax rek yar rek jéem a yar rek jéem a recadrer jéem a delloosi ndax it ginnaaw dem nañ ba ne boo génnee àdduna liñ lay njëkk a laaj mooy noo teewe woon sa njaboot kon yar lu yaatu la yemul fii kese donc ñuy wax parents yeeg ñun ñëpp rek ñun ñëpp dañ ciy ñaax suñ bopp ndax it génnuñu ci donc ñuy bokk rek di jéem di ñaan yàlla di ñu dimbale ci njaboot gi rek ñu yar léegi nag oustaz nañ la bàyyi nga indil ñu dignité ak l'islam li l'islam wax ci dignité ak ku diñ nan nga war a mel ak nan la ko l'islam di nangoo donc suñu paree ci loolu rek defe naa dinañ tëj nag tàggoo ba beneen yoon parce que fi ñu toll nii moom du heure sax émission Seyda Diouf ñoo ngi kontaan lool nag rawatina moom it suñu yaay Salimata lii ndeysaan li ngeen def lu am solo la parce que lii moo nekk métier Seydina Mouhamed jàngale daa ami façon nag ndax yonent bi daan jàngale mais daa yoon yor kare ak bik message rek la daan am waaye comme nit ñi jàng ci mais yéen a ngi jàngale parce que nit ñi jàkkaarloog yéen ñoo ngi ciy tirer ay leçons ba tax na yéen kenn amul seen fay yal na leen yàlla fay. amiin yaa rabbi. Seyda da nga boole ñaar muy dignité ak doylu munoo am dignité te doylu woo dégg nga te doylu dëgg-dëgg mooy gëm yàlla doylu mooy gëm yàlla nangu li yàlla dogal ci yow xam nga ki doyluwul daf ko nanguwul yàlla sédde ko 200,000 moom nanguwul li ko yàlla sédde wërsëgam muy xëcc 500,000 te sunu borom dogalul ci moom 500,000 loolu ko jural problème moo tax doylu il faut nga gëm yàlla ndax boo demee ci ponki gëm yi sax siis yi mu wax da ngay gëm yàlla gëm yonent bi gëm bisu pénc mooy bisu jour jugement bi sunu borom di joxe bulletin yi gëm téere yi mu wàcce yi jóge asamaan alquran gëm yonent yi ni yàlla ñoo leen yónni gëm malaaka yi muy juróom benn li mooy nga gëm dogal li yàlla dogal ci yow comme pour nga doylu il faut nga gëm yàlla dogal ndax classe mu gi li leen problème mooy ñàkk gëm li yàlla dogal ci ñoom yàlla mi ngi ko séddee masalan yàlla ngi ko séddee moom wërsëgam mi ngi toll ci xartum mu ne il faut ma am jasineer mais est-ce que du am problème loolay tax ba bu ko defee même dina fexe ba am jasineer mais bu ko amee jasineer bi mu am du légal amin ba wala bor topp ko wala sukkuran te l'islam dafa bëgg nit ki nekk ci kit moo tax bon benn bindkat bu mag mu ne na nga nangu li sunu borom dogal ci yow nga am jàmm noppalu
muy Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu moom ni mu indee nii doylu mu ne ala fardi maa yaqdi illahi bi mulkihi nangul li sunu boroom dogal ci yow. am na foo xam sax yàlla daa xuloo daani boo demee ba nangoo accepté li ma rëdd ci yow génnal sama suufu asamaan ak sama kaw suuf nga doon wutiwaat beneen buur. Seyda ku doyluwul du am personnalité ku doyluwul du am dignité dégg nga parce que sa bët bi nga jël sànni ko ci loo xam ne du sa wërsëg moo lay jural nekk nag moo lay jural musiba moo lay jural lu mën ci doon ci àddina te il faut na nga nangu ni kat sunu boroom lii la la séddee moo jur fi ne xoolal ñëpp kenn amatul jàmm ci weer wi nu nekk nu mu tudd sax décembre sukkuran kenn amu ci jàmm te kooku même bu ñu dellusiwaat sax dañoo jëggaani ñun suñu yoon nekku ci de wallaay loolu lépp ci complexe la da ngay romb ndeysaan ñuy décorer poto lampe lu ne ma ni ndeysaan ñaar yi de maa ngi ko wax temps yii passé ma ne ko ñaari weer yi lañ waraan di décorer Ramadan ñu décorer ba ñëpp xam ne ñoo ngi ci Ramadan sinon weeru gàmm weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam judd mais nag comme dama yaakaar ne li ñu moom la ñu xamul li ñu moomal suñu bopp xamuñu ko keroog maa ngi koy xam nañ ko dañ ko xeeb waaw loolu waaw si ko maa ngi koy wax keroog ma ne ko lu mel ni mois bi ñu nekk nii di nga ci gis ku ci def loo mënul gis ci koo xam ne dinañ la ci jox robb dàll greffage lépp boo paree nag ci ngay manqué sa dignité ndax dañ naan toujours dama koy dégg ñu naan weeru décembre bu passé rek ëmb yi day bëri ndeysaan allahu akbar donc loolu tamit lu gën a ñàkk dignité loolu si ndeysaan ñàkk dignité parce que ku la defal yooyu yëpp amaana bu la génnee it mën na laa laaj loo xam ne sa doo mën a defee la sa dignité la lay laaj kay donc kon li nga wax ci weer wi keroog dañ ko ci doon wax mais am na solo parce que nit ku nekk it da ngay xalaat fa nga jóge ak fi nga bokk toog xalaat yow yaay kan te xam ne lii waruma fëkk ndax lii ndeysaan waaw mais nit ñi moom dama yaakaar ni bon Sénégal booy xool léegi feetu yi nga xam ne tey moomuñu ko la ñuy gën a favoriser que ñun suñu feetu diine yi ñu yàlla jox soo xoolee dañ naan mois l'islam bi année l'islam bi ban kii la sax ci gàddaay gi bi Seydou sallallahu alayhi wa sallam jógee Màkka dem Medina loolu mooy datu l'islam déedéet maanaam fin d'année xam nga ñun dañuy sukkuran waaw dañuy jàpp xam nga dañ naan feetu diine am ñu bëri dañ yaakaar ay premier décembre te l'islam damay gis ne bu ñu demee ba ca kanam da ngay gis fin d'année bi dañ koy feete ñoom it di def ay bébé de l'année ci diine te du bokk ak mois de décembre kon nga xam ne ñun am na lu ñu utale loo xam ne ñun li ñu moom jëluñu ko daal dañoo jéggaani fekki jiwaate te loolu moo ñu dal ci weer bi ak weneen weer wu dul wi tamit te defe naa loolu yëpp buñ doon dellu fi ñu jógee dinañ xam fi ñuy taxaw dinañ xam fi ñuy taxaw waaw Seyda ñoo ngi ñëwoon ci dignité parce que nit ki doylu mënu ko am lu dul ni dafa gëm yàlla te gëm yàlla ndax il faut nga nangu sunu borom li mu dogal ci yow mooy li gën ci yow dégg nga wa maa yafalu hadil jalilu bi xalqihi fa saaka jamilun Seydi Hadji Malick moo ko wax te am nañ yaakaar ni ko ragal yàlla la am nañ ci yaakaar mu ni lépp lu yàlla def ci mbindeef bi loolu mooy li gën ci yow Seyda yaay Salimata sunu borom ruy la séddee pour nga reere ko yam ci loolu mooy li gën ci yow nangu gi nga ko nangu moo lay yóbbu àjjana mais soo ko bañee moo lay jural problème ndax nit ki il faut mu nangu li jamono indi te loolu nag day ànd ak muñ parce que jamono bi fi ne fi mu toll nit boo dëgërul ñu fëkk la yóbbale la moo tax mu ne na nga muñ li jamono indi na nga ko muñ mooy li yàlla dogal ci yow na nga ko muñ parce que mel naa moo xew ak dara xewul waaye de rek dara xewul loo sol mu rafet jasineer ak leneen a ci yam lu ci set rafet lu ci set rafet ba tax na nit ki munul am personnalité lu dul ni dafa doylu personnalité nag alalu yàlla la ñii la ko yàlla séddét nag nee na julliti ak yonent bi yàlla moo xoolee moo ne personnalité muy dignité innal izzata lillahi wa li rasul dignité dëgg muy personnalité yàllaa ko moom yonent bi ñu gëm yàlla dégg nga
ba tax na nit bu xamee moom boppam dëgg-dëgg te sunu borom teral ko ci côté bu nekk dem ba ni kaw suuf li ma bind lépp nit a ma ci gënal ma ngay jàngale ni lu mën a doon ci àddina nit a ko gën dëgg la lu mën a doon xam nga léeg-léeg nga gis ko ndeysaan complexe dem naa restaurant tel la reere di ko tiitroo pourtant loolu nit a ko liggéey dëgg la fataaya ba nga fa jënd mais yow fataaya ba nit a ko defar mais turu restaurant wa nga xam ni jël nañ ko kii ko xam nga nu mu tudd ndeysaan taaral ko jox ko ay kii ndeysaan ba tax nga koy tiitroo nit a ko gëm c'est daal nit dafa fort dama est-ce que xam nga ni nit moo gënal yàlla diine kooku ñu bari de si nañ ko réere bakkanub doomu aadama bi moo gënal yàlla diine masalan bi nga la jox pour nga mën ko dégg bu weeru koor dikkan nga feebar koor gi li muy nekk farata lépp suñu borom dala naa bul woor parce que nga sooy sa bakkan mu dund moo ko gënal ngay jéem pour wax la ne bakkanub doomu aadama dafa foor yàlla dafa teral nit ci façon bu nekk ci teral googu moo waral mu ni même bu faatoo nan ko muur bu nga koy denc xam nga mënoon ne mu faatu mu def ko comme animaux mais fonk gum ko fonk ba tax nit warul doyadil boppam ci laaj warul doyadil boppam ci laaj dégg nga ndax laaj bokk na ci liy doyadil nit parce que nit boo demee ba jàkkaarloo nit di ko laaj rek ba perte nga lu bëree bëri sa dignité dem na waaw bu dul dara même di nga ko wax sa soxla sax fi ne bu ma dikkee Seyda damaa soxla 25000 il faut mu wax li ma ko doyee dëgg la parce que daa tee bëgg a xotti yére wala parce que damay fay courant dégg nga moo tax sallallahu alayhi wa sallam di jàngale nii nga ŋàbb benn sémmañ dugg ci àll bi di dagg ay matt ba pare nga yenn ko ci sa ginnaaw wër di ko jaayi moo gën nga tàllal sa loxo di laaj moo xam dañ laa jox moo xam ñu xañ la l'islam musul validé laaj ci kenn la ko validé mooy aji télé ji ki yàlla muur ay bëtam wala mu toog ci puus-puus te waxu ko mu def ko métier dane ko boo amee soxla comme que maa la nattu ba mënoo liggéeyi soxla soosu mën nga dem tàllal lu ko faj ñu jox la ko nga dem faj ko tukkiyaat waaw dégg nga kon dignité dëgg ko am du tàllal loxoom tàllal loxo bokk na ci lii wàcc nit ki sallallahu alayhi wa sallam sax nee na même ëllëg ñoom bu ñuy dekki duñ dekki waale yàpp kanam laaj baaxul te laaj day man Seyda ku laaj da nga kii nag li naa xam ku ëmb nu ko olof waxee ku ëmb xuma nan sutura ëmb sa kersa waaw xuma voilà waaw ku ëmb sa sànqal xuma waaw waaw laaj dafay bokk ci li gën a kii te laaj nag ci façon bu nekk mooy ki laaj di ñaan lu mu jënde gërëfaas wala may moom lu ma solo pour 31 décembre moo lay jural lu ne moo la koy jural moom laaj dafa metti sax waaw dafa sukk laaj dafa metti ci ku gore buñ la mayee nga rus buñ la gàntoo nga rus ci ku gore laaj metti na ci moom waaw ndax kooku comme ni nga wax buñ ko mayee mu rus buñ ko gàntoo mu rus mais ki nga xamante ne nag amu ci ngor amu ci lu muy seet rus ci dara kooku dafa ne ñaan c'est naturel pour mu def ko amul benn déedéet borom personnalité dëgg mënu ko mënta ñaan dug rëy nag léeg-léeg nag ñu ëmb kii ko rëy déedéet waaw non du rëy man dama koy dund moo tax waaw du rëy de sama borom kër ak ñeneen sax même samay njaboot dañ ma naan dama rëy moo tax du ma ñaan du rëy ci man mënuma ko bokkul ci sama jëf daal dëgg yàlla man bu ma lay diis soxla sax sama borom kër moo koy diis soxla wallaay damay toog ne ko abal ma def lii su ma paree delloo la su ma abalee ma def pare ñëw ne ko mu ngi nii loolu si dignité la bokk ma ne ko loolu si dignité la bokk mënuma ñëw jaanook ñeent rek ne ko ñaan ko ndeysaan bokkul ci samay mbir day faa nag mu ne ma da nga rëy moom da ma koy xase day toog yaa mu ne ma da nga rëy da ngay topp nii ñu non du rëy mais man maa munut man munuma ko munuma ko man bu may janook yow di la di soxla nga xam ne façon bu ne dinaa ko def déjà doylu dafa dugg si yow ba pare dinaa ko def pour ma kii ko ba pare gëm tamit nit ki day gëm boppam gëm ne yaara bi li mu traîné taxawal ci yow da nga koy am ala kulli aali na fekk nga jóg rek takku fas jom fas yéenee wuti loolu ndeysaan waaw fas yéenee wuti loolu ndax nit ki bu xëyee suba sabablu bu dee ñaar fukk la yor sax na ko jël jënde ko la muy sababloo yàlla dana ko ci fekk si bu yàggee yàlla fekk si ko ci loolu waaw Oustaz kon ñu bàyyi la nga tëj nga tàggatoo
ba beneen àjjuma yow moom il faut nga fiy teew ndax it sa teewaay am na solo trop ndax it bu fekkente ne du teewaay bi li ñu bëgg a xam wala li ñu bëgg a laaj carrément duñ ko mën a am léegi il faut que ngay def sa calendrier que ni nu daanu chaque àjjuma moom dina fi teew di ñu faram fàcceel di ñu tojal yax bi ndax it lu bëri dinañ ko gën a mën a jëfandikoo dinañ ko xam donc ñu lay bàyyi nga tàggatoo ndax it heure jumaa jot na ku ne xam na ne waxtu wi moom ma ngi la waroon fekk ca jumaa ja waaw ñu lay jéggluwaat bu baax a baax si retard bi waaw di la ñaan nga tàggoo ba beneen àjjuma incha allah ndeysaan daxaa ñu sant suñu boroom rek mi nga xam ne moonu may ñu fekkee may noot ñu jot a génne lim génne lu ci jub ci sunu boroom la lu ci dul noonu nag ci mata di doomu aadama la di dellu siwaati nag di am kontaan ak mbégte lool pour ànd ak yéen it émission bi vraiment ndax lu am solo la sunu boroom subhaanahu wa taala maa ngi ko wax léegi ma ni yonent bi jàngalekat la woon ndax da ngay dégg ñu ni nit xamul nitee garabam mais nay fekk muy nit ku baax mais ni mu nekk garabam noonu lay nekk posanam ça veut dire que li mu bëgg a wax mooy yéen nit ñu kii ngeen daal ça tey xam-xam dafay génn expérience bi ngeen génnee foofu laa bëgg a indi sama kii daal masalan rawatina yaay Salimata moom bu àddoo rek xanaa li ñuy joykee xanaa temps bu gàtt bi tuuti rek ak adduna bi mais moom bu demoon beneen jour kii war na mën a dem lu mat kii ndax tam bii ngeen dugg nii doonu lu mën a nekk ci benn une heure de temps wala kii wàllu doyloog di boo fee mbokk yi ñoo ngi tuubal ñëpp di jéglu ñëpp di leen balwaq di wax waaleykum salaam wa rahmatullah am na solo oustaz kontaan nañ trop di la wax ne thème yi jeexagul thème bu ñëw it dinañ ci mën a dem ba sori si heure bi moo ñu xocc rek da xam naa ne waxtaan wi moom bu ñu doon dem fii ba 3 heures sax du jeex donc Adja ñi ngi lay ñaan yow it nga tàggatoo waaw si tàggatoo bu rafet rek ñu teewaat fi teewaay bu rafet la jërëjëf oustaz ñu ngi ziar di rafetlu wax kàddu yi macha allah am na solo lool waaw ñuy wax ne rek ñu ngi gërëm ñëpp di ziar ñëpp di leen wax ne ñu ngi tàggoo bu dul tàggoo ndax dinañ dellu si waat ak yéen incha allah waa di jël tàggoo bi rek di ko jox comme ni ma wax rek suñu ma famille ma fierté parce que dañ fa am sama benn cousin boo xam ne El Hadji Bachir Diagne wax dëgg yàlla dama jàppale macha allah ci émission bi maa ngi koy gërëm di ko sant di ko jox nuyu mu jox ko président Abdoulaye Lay mu tasaare ko ci panel bi yëpp ñu pare ci loolu Adja Collé Jara maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu Comico waa groupe Comico yëpp di jël nuyoo bi jox ko Adja Awa Cissé mu tasaareel ñu ko ñu jóge foofu dem épouse Gadio nuyoo tàggoo jox ko An Malu mu tasaareel ñu ko ci ñëpp kii bi waxtu wee xat waaw daf ñu dab macha allah moo ñu dab wax dëgg yàlla moo tax mënuñu koo yaatal dina ñëpp jërë ngeen jëf rek ñu ngi sant di gërëm waaw ñuy rafetlu bu baax tàggatoo bi ndax it tàggatoo bu saxul dàkk la incha allah dinañ di faral di def lii tout le temps ndax moom it xalaatam dafa rafet macha allah xel mu rafet la yor te mën ko partager te ni mu mel noonu la mel nit ku yëwan la macha allah yaa Sali yal na la yàlla defal gudd fan ak wér di la ñaanal sa boutique bi loo ci namm loo ci bëgg yàlla suñu borom yal na la ko defal muy sa njiit laay donc di waxaat téléspectateurs yi ñuy seetaan kenn képp ku bëgg tissu bu rafet booy xew ak loo mën a xewle boo xewlewul loo bëgg am na ca boutique ba macha allah xale yi mag ñi ñëpp dinañ ci gis seen bopp képp ku ko bëgg oowal Adja Sali mooy ndax dina leble lépp moom xam nga ne kii maye moom du bañ a damay laaj ndax dina leble wala déet Adja Sali moom ku ko xam-xam ku baax xam ku riche leble fàttee fay loolu du problème moom du problème moom tiitul bëggeewul ndeysaan ku ko soxla it nga woo ko si 77 437 70 11 mooy numéro képp ku soxla rek mu livré la incha allah waaw di tàggu suñu mbokk téléspectateurs yi
bi di leen wax ni kontaan nañ trop si teewoon fii xam naa ne ligne bi ñi bëggoon a dugg bëri nañ mais changement numéro bi la nit ñi comprendre gul peut-être après dinañ ci gën a liggéey pour ñu gën ko xam donc ñuy tàggatoo ba beneen émission incha allah nu daanu di nuyu góor gi si ruq bi nga xam ne mooy def liggéey bu yemb bi mooy yow wuri dëcce ñu ngi lay nuyu di nuyu sama góor Cheikh Tidiane di ko wax ne war na dellu si waat ci plateau bi fii nam nañ ko yàlla na ko yàlla may wér mu taneeg jàmm di nuyu sama jawriñ Cheikh Tidiane Ndour bàyyiwuma ko ku mu bëgg heure bu nekk tey jii woo na ma sax pour bëgg a dugg xam naa problème mu numéro bi moo ko téye sama sœur Mati Ngom di nuyu ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant ba beneen émission nu daanu incha allah rabbi lundi incha allah 11h midi tey moom du ma wax